Kawsara Fall TV Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonneel activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information. te yokk nu ngëm te yokk nu itte may nu way ci topp ndigal sëriñ Mbay Jaxate nee na sëriñ bi yal na may kàttan ci def lu ko saf te sax ci nag sunu diirub dund sax ci ngëm sëriñ Mbay Jaxate nee na àddina lëf mutu cee yàkkamti ngir lu ci ñëw ànd ak ayib baye boo sag farlu jëm ki muy joxe ndigal ci xeeti xéewal yi sëriñ bi def dañoo amul ak wuute ci saa yi moo tax ci njàngalem sëriñ Mbay Jaxate akuk jegeelam mu ne sëriñ dafay nuru sab nawlee ka mel ne sa kem te goj catam laa ngi nii mujj gaa nga xooje ca ban ku xelluwul dëgg loo jëf-jëf yem ak ku jëful bul soobu dex te mënoo am ndox ba mel ni ki jël sëriñ Mbay Jaxate nee na ku teel a xëy te awoo sam ngir yem ak ka xëyul ku dox ba sànku te yéggoo soo yëgoon banaw fi jamono toll la dafay tolloon sëriñ Mbay Jaxate mii dem ca Cheikh Moustapha al Karim ni jamonoy doxee xéewal gi baawaan kenn ku nekk mu lëng la ba xamatoo sa numéro dikkaat nañ ci mondialisation mu dajale mag ñi ne leen yow Moustapha boo amee as soxla képp ku am ngor ak jom ak worma war caa jéem a def la mu mën sa baay a tax koo fi gis am ñuy bay ak fu ñu bay ak ñuy wal ak lu ñu wal sa jiitu biir na ma man sa baay a sànni gërëm penkoo ki sow di for mu dëddu ak ñëpp di wéy as tey sa baay a fu gën sa baay a gën démb yaa gën tey defoo ko na sax saye mu réy wa ñu daan musuloo ko daw la la yem dëral nu yal na la yàlla dëral ak ngërëmam ak ndimbalam ba nga yekk jàmm fépp fu gën sëriñ Mbay Jaxate nee na ci tënk sëriñ Mbay Jaxate nee na bul jàpp mukk ci kuy liiwoo ko tëb ci sa kaw ku yàlla faral nga naa ko jël doo daanu sëriñ Mbay Jaxate nee na koo xam ne kii ci ndigal lay wéy ku xëy ne ko xas am gàcce boole mer ak rus teg ci nag daanu sëriñ Mbay Jaxate nee na kuy aw ndigal ku ko songi daanu jël bu rëy awal ndigal ku ko aw doo tam doo daanu sëriñ Mbay Jaxate nee na kuy aw ndigal ku ko tëb songit mu féete la ko ku song yàlla lu am lef dafay daan lan mooy ndigal nag da ngay bàyyi sam xel moo tax sëñ Mbay Jaxate naan murid dëgg day dee te deewul asal la dee metti metti jotul ak murid amaanaa nga gis waa ju tëb dal di dee te doo gis ku tëb dal di def ak murid jaayal xiyaas ak xam-xam jënde def la ñuy wax jaayal ki ñaan ak réer cër jënde ak defal da ngay déglu ndigal te kat kuy jàngale léeg-léeg mu def dara yow nga yor sa xel su gàtt defe ni dafa juum fekk daf lay jàngal boo xamul yëbbulu nag yoonu murid nag li ci nekk lépp dara du ci force loo sañ a bañ nga nangu ko te yàlla tax lay doon maam Cheikh Ibrahima Fall mii nga xam ne mooy baabul muridiina fes na ci ba muy tëral lii de am na mbokkam mu ko jege mu ko daan wax maa bëggoon a xam fan ngay mujj ak sa waaj sa moromum jaam mu dugg ci jàkka nga toog ci buntu ba di ko nekk mu summi ay dàllam nga di ko ŋàbb mu di la taf li nga di ko raayoo mu lay woo ngay wuyoo aw sant nit jigéen maa bëggoon a xam fooy mujj ak sa waaj waaye boobu mi ngi doon jàngale na tolloowuñu kenn ku ne am na nu la sut ka nga dendal lëm nga xam ne si jotoo ko mu sut la nan ngay def ba mu jottali la ko waaye maam Cheikh Ibrahima Fall réussir na ko ndax ñiy dund dëgg taalibe kenn ku ci nekk sa li ngay wut boo dajeeg sa moromu taalibe da ngay defee ne mën nga koo am ci moom ba àdduna tukki kon maam Cheikh Ibrahima Fall ndigal nag mooy bëgg a soof ci lan ngërëm yërmande ndimbal sutura teraanga ak ngërëm dañoo takkaloo cu ne du leen tàggale waaye ni ma la koy jegee la ba nga mën koo dégg
man ngaa am sa gan koo fonk nga dem ci dëkk ba jënd am xar defar ko ba mu baax lañ ci war a def lépp ñu def ko ci bu ñëwee ba la ca doomu aadama war a jëfandikoo jëmm mën naa ak si joo xam ne xamoo ko taxawoon ñu ni ko waajal moo ciy ëppale ñu ko doon waajal waaye sëriñ Mbay Jaxate ngi leeral ne la lu coow li bëri ak lu mbooloo mi xumb jërëjëf duñ ko wax ko jëf dara rawagul nan delluwaat rek ci tegtali sëriñ Mbay Jaxate te xam ne sëriñ Touba li ko taxoon a jóg mooy biri bindeef yëpp yëgal dafa bokkoon ci ay bëgg-bëgg sëriñ Mbay Jaxate nee na foo gis ku bon ne ko yal nañ yàlla boole yërëm xamal ni nit amiwul boppam de kon nu jubal sëriñ Mbay Jaxate nee na lu bon taxul kenn jóg kuy dox di def lu bon it seytaane mbër ma da koo mën waaye jublu kon ñëpp ñuy ànd muy daayira bi muy kër gi muy soxna si muy sëriñ bi kenn ku ci nekk nan delluwaat ci sëriñ Touba nekk sànnaf fi bi laa dara din kenn ku nekk ka nga dendal lëm jotul nga di ko jottali te yàlla tax te wattandi ko weerante bi ak maa ko njëkk a def ak maa ko gën a mën le daayira bi ba ko sëriñ Cheikh Mbacke sos la mu ko sose woon dafa bëggoon suñ sutura yokku suñ teraanga yokku ku bokkul ci ñun du ñu yàpp loolu nañ ko delloosiwaat xam ne ngërëmul sëñ Bamba lañ ci wut te sëriñ Touba moom la sëriñ Mbay Jaxate ne sëriñ bi kenn mënu koo nax ngir dafa yëri xol moo tax ba kenn mënu koo jommal ba am ngërëmam ku wax mu dégg ku fas pas mu yëg la nga def ku gis mu def ku def mu gis la ngay def ku jóg mu jëm xam mu xam fa nga jëm kooku nag bu ngeen dee ànd bi na ngeen ci xool sëriñ Touba kenn ku nekk lam manqué yàlla def na ko ca moroom ji mu mottali ko te yàlla tax loolu moo ko mën a defar moom la mag ñi ànde woon buñ daan dem ci sëriñ bi boo yoree ab junni sa morom yorul dara da nga koy xaaj ci digg bi jox ko juróomi téeméer ngeen ànd dem siyaare sëriñ bi xam ko dara wump ko ngeen ñëpp ngeen am ngërëmul sëriñ Touba bu yàggee ngërëm li day fengat bay falax kenn du la bënteeg sa morom waaye li am léegi yi nuroo te bokkul xàmmee leen ko ki ngeen di liggéeyal sëriñ Bamba woon na mag ñëpp ñu dajee mu ne man de yàlla musal na ma ci yett du ma juum du ma jaawale du ma fàtte yi nuroo te bokkul invitation ak convocation daal bokkul sama gars yi yëpp nag woote la convocation dañ lay jox heure dañ lay jox jour bi bis bi boo ñëwee da ngay toog buñ la yëyuwut doo dem ak woote la de waaye invitation bi Sëriñ Bamba def su la neexee ñëw heure bu la neex ngay ñëw saa bu la neexee dem boo ñëwee bañ toog tam cotisation ak participation bokkul bu ñu nee dañuy cotiser 5000 ku joxe 3000 ñi fi toog ñëpp dañuy xam ne dese nga 2000 ku joxe 2000 ñëpp xam ne dese nga 3000 bu dee participation la nga mën ngay joxe heure ba nga koy joxe te kenn du weeru nan bàyyi weerante bi Sëriñ Saliou Mbacke mu baax mi da daan xëy bu demee ci gone yi bu fekkee ñetti gone saw ci lal day dellu ci biir jël satala gi bu ñëwee tooyal tubéy yi ñëpp bu tëyee ñëpp ku nekk sa tubéy tooy asalaamaaleykum. amiin. amiin amiin. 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 ba nga xam ne sàmm bi moom bu ñëwee mën naa yor gànnaay. amiin. Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonneel activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër